asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar bu baax yow Omar Diagne man maay wax ak yow wax boo xam ne dama bëgg nga déglu ko sëriñ bi démb génn na àddu nga génnaat di wax naan tarixa sàngam nga bokk ak nàngam gis nga tarixa yi ci réew mi rawatina tarixa waa kër Cheikh Ibrahima Niass noo ngi leen di ziar bu baax di leen jox wàccuwaay nun yoonu murit amunoo benn tarixa xaar ma yàlla ndax wirdu Tijaan moo gën a màgg ndax sëñ Tuubaa jaar na ci xaadriya gën a màgg sëriñ bi jaar na ci am ak ñoom war ma seqoon ak ñu baax ñëpp jàmm xalifa bu fi mës a ne noonu nga mel ak waa kër sëñ Tuubaa kon lii nga bëgg a jël di ko yóbbu foofu dëkkul foofu yow yaa nu attaqué yow en personne war ma ji ñu war ñun ci sëñ Muntaxa moom lañ war a jox yeneen kilifa diine yépp te ñun loolu lañu sant benn jullit duñu ko noonu mais yow doo jullit parce que yow da ngay yee fitna te yeekatu fitna boo gis du jullit yow fenkat nga premièrement man sax waxatuma sëñ bi fenal nga ma ndax nee nga man dama daan rab man musuma rab dama lay wax li ma def football ak yooyu laa def waaw foo yooyu yëpp def naa ko notation yooyu yëpp def naa ko ak yoo xam ne duma la ko wax te bis bu jaree nga xam ko di nga ko xam mais dañ ne la turu Serigne Touba lañ bëgg nga bakko Serigne bi loolu la wax boo ko tegee ci réewande di nga fi fekk ñu la gën a réew boo ko tegee ci banditisme di nga ko fekk ñu la gën a nekk bandi lem seeni bandi jëndi ko taalibi Sëñ Touba c'est ça le problème état nag la ñuy wax ne nañu àtte ak yow yaa sosol suñu sëriñ wax yoo xam ne du dëgg fen yu rëy ñu lay wax nga commencé naan am na ñu ñëw pour jàppale ma ñooñu la jàppale ñuy ay tàppet nañu génn ak wax ñu fan lañ nekk ak wala yow wax ñu foo nekk wax ñu ko nee ñu maa ngi fii nga xool ba xam dinañ xaarati sax lenn parce que yow réew nga def affaire réew na dëgg nga def gis nga nag ñun lu ñuy def lu ne dañ koy teg ci yoon a ngi fi yoon dana àtte lii bu ci yoon waxul ñun dinañ ko faj sa gat la ñuy xotti bëccëgu ndara kam te kenn du ko faj parce que affaire réew na nga def ñaata nit ñoo ne ci ay tarixa di wax ci yoonu murid ñu leen di bàyyi ñoom ñu ciy wax bari na ñaata tarixa xoolal ñoom Cheikh Arabi Niass ñooñu dañuy wax ci Serigne Touba fu ñu leen fekk def leen ni suñuy sëriñ xoolal ay oustaz Adi Niass xoolal ñoom sëñ Ame Khalifa ñoom Iran Ndaw mais ñi ngi ci yeneen tarixa ba pare jox Serigne Touba war ma ñu nit ñu joxaat leen war ma bu raw boobu mais yow yaay noonu yow yaay ku bon yaa ñuy jéem a dugg ci réseaux sociaux gis nga man réseaux sociaux dérangé wu ma soo leen ciy wax sax di ma jéem a attaqué man damay kontaan parce que ñi attaqué ay tapet lañ ay ragal lañ maam Mor Mbaye mi ngi nii dëkk fii banlieue di dem nii ngoon gu jot maa ngi géej de sport ñëw leen ay ragal lañ vous êtes des boxat ay tap man tey laa xam ne Sénégal fa woon naa góor du fi daw mais ay tapet ngeen lii la sëriñ bi wax nag ne mën nañ ko faj de mais dañuy diglu parce que lu ne dañ koy jaar ci yoon les imbéciles la xamoo dara tekki woo dara démb ak tey fekk ñoo xamante ne bi ñuy jugu seeni waru dàll la gën ngay ko bon yaag ñi ànd ak yow ba pare nekk naan da ngay jéem a attaqué yoonu murid dinañ ko faj laa wax buñ ko fajul parce que ñi gars yi li nit ñi jaraloon ab leader ñu nar ko def nangam ñu génn ñoom di mu jaral leen ne leader bi dañ ko def nangam ak nangam am ñoo xam ne boo tuddee tey président mu jóg ñun Sëñ Tuubaa nu gënal ñooñu ñëpp laa wax moo nu ko gënal du da ngay jaay bakkan yow jaayoo bakkan naan combat bi yow koy combat génnal combat toog sa néeg naan damay combat ci combat bi laa nekk yow looy xeex yoonu murit darajati taxlu walay satan xufit wa man naha minal wara xaf din xufit Sëñ Tuubaa nee na sama daraja kawe na te dootu suufee ku bëggati ma suufee yow yaay suufee yow nag di nga dee ba dee daali nit ñi dinañ la romb murit yi soli jasineer sa xol di tàng doo ko faj sa maam du ko faj sa baay du ko faj kenn ku mel ni yow ci mbon du ko faj ndax xam naa ma génnaatee ñu génnaat mais nekk ci réseaux sociaux di tontu maam ñuy wax nañ ma wax